Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf waa ji ñu taal keroog ca Kaolack ay mbiram a xëy di jax-jaxi ci yéenekaay bokk ci ñoom l'Observateur mi xëy dellu si ak ñun ci li xew ubbil yéenekaay bi benn waay bu ñu naan CF moo faatu ca Kaolack ñu ne ab góor jigéen lañu ami nit yu bàyyi ba ñu suul ko ci armeel ya ca réew naña seen ñu dem sulli ko diri ko ci mbedd mi sotti ko essence taal ko moom waa ji l'Observateur ne nañu ca Kaolack fa la faatoo mbokk yi gàddu ko yóbbu Touba bëggoon ko fa sul ba ñu yeggee daayira Muxaddamatul Xidma gi ñu dénk gestion bu armeel Touba yi ne leen du ngeen ko fi sul dàq leen mbokk ya gàdduwaat néew ba delluwaat ak moom Kaolack ba ñu yeggee bëgg koo suul ca kër ga mu dëkkoon waa quartier ba ne leen du ca dal xeexoo ya tàmbali ci diggante mbokki néew ba ak waa quartier ba ci ëllëg sa di àjjuma ji ñu bàyyi ba ay boori 3 heures du matin ñu raaxalu guddi gi jël néew waa ji ñu ne ab góor jigéen la dem suul ko ci armeel yi réew naña seen ya askan wa yëg ko ci la ñu bàyyi ñoom it ba guddi ñu wut seen lampi torche dugg ci armeel yi wër bàmmeel ba gis ko sulli ko diri ko génne ko armeel yi taal ko sursoi nañu waajoo ji ñu ne góor jigéen la CH Fall la tudd laata ñu koy suul ci armeel yi réew na bala ca xew-xew ca jot nañu ko dàqe ci ñaari armeel dàqe nañu ko ci armeel yi Touba ya dàqe nañu ko ci armeel yi Malum ya Vox Populi bind na benn waay bu ñu ne ab góor jigéen la moo faatu ci Kaolack ñu sul ko ci armeel yi réew naña seen am ay nit yu dem sulli ko taal ko libération nañu waaji Cheikh Fall la tudd ñu gënoon koo xam ci turu Boy Naar fanweeri at la amoon Le Quotidien nañu l'enfer avant la mort enquête dina kay gis ne loolee xew ca Kaolack jëfi barbar la gu jéggi dayo bés bi le jour ne ko tolérance moo faatu ci réew mi ni li ñu gis dara gënu ko doy waar nit ñu sulli ab néew taal ko tiim ko di waaye ko fecc moom mi ñu ne ab góor jigéen la Tribune mi ngi ñuy xamal ne yaayam ju ko jur naqaru xor la amee bi mu yëgee li xew ba moom it ca la jaaree faatu procureur Kaolack bi defub communiqué di ñaawlu li xew ba xam leen ne ñi ko def danañu leen topp enquête ca ba xam leen la war ca ñoom yoon def ko Tribune mi ngi laaj ndax procureur bu Kaolack bi loolee mu bëgg a def ndax dina ci dem ba jeex coowal góor jigéen loolee xew ca Kaolack moo waral point actu gis ne ministre intérieur bu bees bi di Sidiki Kaba ak ministre de la justice bu bees bi di maître Aïssata Tall Sall ni ñu tàmbalee seddul coow lu rëy mi ngi leen di xaar mi ngi ci seen kanam ñu war ko lijjanti ñu bàyyi coow loolee te dem lijjanti yi coow la woon ca poorum Dakar yëral xët mu njëkk li Quotidien mi ngi ñuy xamal ne li ñu ne waa port dañuy amal ab grève tey ji ci altine ji loolee collectif gi ëmb les acteurs du port weddi nañu ko ci waxtaan nee nañu ca la ñu toll ngir seet nu ñu mën a def ba ak déggoo am ci wàllu ligne maritime bi ci diggante DP World ak collectif gi njiital port autonome de Dakar di Mountaga Sy journal bi nee nañu moom it jaare na ca fàttali collectif bi seen ay responsabilité ci ni ñu war a respecter principe yi tënk fonctionnement poorum Dakar 24 heures sur 24 7 jours sur 7 waaye ñu respecter délai bi ñu maye ngir wàllu enlèvement conteneur yi jëwriñ gi ñu dénk microfinance économie sociale ak solidaire di Victorine Ndeye moom la si ne kay xëy ci xëtamu njëkk journal Les Échos feelu ko ba dañu waxi koppar di financement bu mu baaxee askan way yeewoo ci diwaanu Ziguinchor xaalis bu toll ci 692 millions moom la fa baaxee nit ne financement ña cee jote Les Échos nee nañu toll nañu ci 6936 bénéficiaires yu yëngu ci secteur d'activité yu bari te wuute source nañu keroog samedi la woon xew-xew bi FONAMIF di Fonds national de la microfinance moo ko organisé woon enveloppe bu toll ci 385 millions la ñu fa génne 335 millions yi jëm ci wàllu subvention ak matériel ngir acteur développement yi ci Ziguinchor ci biir yéenekaay bi ministre Victorine Ndeye di fa leeral financement bi ni mu tëddee ak mbégte mi mu am jëm ci jëfe lu mu fi digge woon mu ne lu ni mel dafay gën a firndeel taxawaayu gouvernement de combat politique ak l'Observateur mi xëy séq waxtaan wu yaatu ak borom grand parti di Alaaji Malick Gakou borom coalition Gakou 2024 ci jamono jooju point actu mi ngi ñuy wax ne ci diwaanu Tambacounda am na fa lu toll ci ñeent fukki élu ak ñaar yu fa booloo defub résolution ba signé ko ay responsable Benno Bokk Yaakaar lañu seen yéene nee nañu mooy jàppale Amadou Ba ngir mu gagné élection présidentielle yi 2024 waaye laata ñu cay yegg il faut que dañuy toog ak candidat bi di Amadou Ba gisee ak moom waxtaan ak moom mu di xibaar boobu journal bi mi ngi ko nangoo ci président conseil départemental bu Tamba di Mamadou Kassé ci janoo bu mu doon def ak taskatu xibaar yi xibaar beneen ci journal Tribune coordonnateur Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack di Mouhamed Ndiaye Rahma yéenekaay bi nee nañu waa Benno booloo nañu jox ko bopp nee nañu ko wéy ngir seen candidat bi di Amadou Ba am ndam lu rëy ci présidentielle yi mu amee woon nag ci ndaje muñ ko doon jébale ay parrainage mu jaare ca moom Mouhamed Ndiaye Rahma sàkku ci gaay bi ñu dakkal xiiroo be ŋaayu bi te àndandoo liggéey ci lu fal Amadou Ba ñu des ca Saloum ba léegi ak libération mi xëya borom mouvement Kaolack Nouvelle Vision di Ahmed Youssouf Ben Diallo président conseil départemental bu Kaolack ay jéego yu mu def jëme ci wàllu njàng meek njàngale mi moom la ñu yéenekaay bi di xibaar beneen ci journal Les Échos ubbil yéenekaay bi Boubacar Camara nee na ak tension yeeg ni ñu tëddee ci réew mi jamono ji Sénégal pareegul ngir di supporter élection présidentielle fii ak ñeenti weer ba tax na li muy sàkku mooy ñu déggoo ci tuxal élection présidentielle yi reporté ko ba jëmmi jamono